alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees ci beneen secret. Tey secret buñ leen indil mooy surat fatiha. Surat fatiha nan nga koy defee ba sa wërsëg mën a tijjee ko bu baax a baax incha allah. Balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné di aimé ba pare di partager mooy wan ni que yéen ñuy bàyyee xel, mooy tax tamit ñuy gën a mën a sawar tamit di leen defal tamit yeneen vidéo, parce que xam-xam bi ñu yor moom bëgg nañ koo partager ak yéen, ndax xam-xam moom boo ko joxul doomu aadama yi rek jox ko suuf si. kon nag ñun lépp luñ fi yor rek bëgg nañ koo partager ak yéen, kon ñu ngi leen di ñaan kon ngeen abonné chaîne bi, comme ça ñu leen defal yeneen vidéo. tey nag secret bu ñu leen indil mooy secret fatiha, comme ni mu leen ko waxee. nan ngay def ba sa wërsëg tijjee ko bu baax a baax te secret bi ma leen di jox nii bis boo leen ko defee di ngeen ci sentir seen bopp bu baax a baax incha allah. secret bi lenn la, yaa ngi koy commencé bisu dimanche nga koy commencé. dimanche dangay def 70 fatiha, bismillahi rahmani rahim ngay commencé ba wala daalin amin muy benn noonu nga def ko ba muy 70 fois jour dimanche. lundi nga def 60 fatiha, mardi nga def 50 fatiha, mercredi nga def 40 fatiha, jeudi nga def 30 fatiha, vendredi nga def 20 fatiha, samedi nga def 10 fatiha. kon loolu lu muy tegtale mooy boo commencé jour dimanche 70, léegi jour bi su topp rek chaque jour dangay wàññi par 10 di wàññi par 10 di wàññi par 10 ba jour samedi 10 moo lay dese, 10 ngay def. léegi noonu nga koy toppalee na nga saxal ko, bis boo ko saxalee incha allahu rabbi di ngeen ci gis njëriñ bu am solo. di nga gis sa wërsëg tijjee ko bu baax a baax incha allah. tey loolu leen indi loon ci seen chaîne Secret Zahir ak Baatin. di leen ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partager. jërë ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah.